Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. di nuyu mbooloo mi fi teew di wax ne liggéey nañ suñu ay produits ñun waa CIE bi amoon nañ ceeb liggéey nañ ci couscous marocain liggéey ci araw caagri amoon nañ tam suñu dugub mboq soqul nañ ko garlu ko def nañ ci araw def nañ ci cere def nañ ci sànqal bu dijj def ci sànqal bu sew amoon nañ tam suñu dugub biñ ko defaree ba lii suñ ñebbe la biñ defar nañ ci araw ñebbe defar nañ ci cere defar ci araw bu dijj fii tam dugub bi biñ ko defaree ba mu sell ba set wecc bañ mën koo jëfandikoo ba dindi yu sew sewaan yi ak xeer yeeg yëpp am nañ ci araw dugub am ci araw bu sew am ci cere buñ mën a defaree suñu caagi bi tam ñaambi la moom ku ne xam ne moom moo ci gën a jafe gën cee raar néew mut a liggéey biñ ko defaree ba mu sell dañ ko weer ba mu wow defar nañ ci ñaari araw yu bokkul defar nañ ci araw bu sew ak araw bu dijj ku ko soxla rek fii ci CIE Takku Liggéeyal Touba Salam moom ngeen ko mën a amee. ba tey dugub bi bii dañ ko amaan nañ ci suñ sànqal bu sell te set wecc ba tey defar nañ suñ buy bi dañ koo liggéey ak anam bu mu gën a selle bu mu gën a mën a meres na koo jëfandikoo moom itam ci CIE Takku Liggéeyal Touba Salam ci suñu ay produits ci la bokk. am na suukar am na kii jinjeer li tam suñ nebedaay bi lañ jël suñ produit yi nga xam ne moom la ñu bayee ci réew mi moom lañ defar composé ko am na buy am na nebedaay am na limon loolu lépp ci CIE Takku Liggéeyal Touba Salam ak seen xereñ ak seenu njàmbaare ak suñ formatrice bu baax bu xereñ bi moo ñu taxaw bañ mën cee am ci bi produit ci suñ liñ bayee ci réew mi muy lu am solo te baax ci wér-gu-yaram ba tey itam defaraale amaale woon nañ ko bi gis nga ni mu sellee wuti naag yu bëree bëri defar nañ ko am na suukar amaale na jinjeer aussi benn wakku ci te produit yi liñ ko liggéeyee dañ ko def ci anam bu tolloo ak lu ñu mën a utiliser woo ñun ñëpp te du sonal kenn ci ay estomac ak yu mel noonu lépp ci CIE Takku Liggéeyal Touba Salam fi lañ ko mën a amee. ba tey jinjeer bi liggéey nañ ko ak suñu xerante def nañ ko nii pasti lañ ko def pasti jinjeer ku na xam ne lii tam yombul te raar na trop macha allah. defar nañ ko ak ay pasti def ko ay bul yu rafet tubaarkàlla macha allah ba def ko suñuy pot ba tey ci suñ dugub bi biñ doon composé ba am ci araw am ci yeneen composant yu bari ci lañ defaree kii lii woggu gerte la nga xam ne baax na ci maire yi baax na ci xale yu ndaw yi am na gerte ci ak set ak sellal biñ ko tayee pare def nañ ci suukar def nañ ci ay composant yu bari ku ko soxla daal fii CIE Takku Liggéeyal Touba Salam moom nga ko mën a amee. ba tey lii ñu ñëw ci suñu xale yu ndaw yi ndax ku ne mag dangaa war ne xale lii am na ay composants yu important am na dugub am na mboq am na ceeb ba pare tam am na ñebbe yëpp lu am vitamine la lu baax ci xale la am na diwtiir am na tigadege am na buy tam yooyu yëpp kon lu am vitamine la ku ko soxla rek nga ñëw fii ci CIE Takku Liggéeyal Touba Salam fi nga ko mën a amee dinañ la jox numéro yi ci kanam incha allah bi couscousu mboq bi la. maïs gis nga ni mu sellata set wecc amul benn xeer manis na cee togg ceeb manis na cee togg nareen loo xalaat rek incha allah lépp ci biir ñebe bi ci biir mboq mi ci lañ ko liggéeyee ak suñ xelante ak suñ ay xalaat ak suñ formatrice bu baax bi ba tey ceeb bi ci lañ liggéey couscous marocain bi sona ko nga xam ne léegi kenn nekkul di lépp daal lañ bàyyi ci suñu réew mi ak luñ fi mën a lu bëri bëri boo ko amee xelante war nga ko mën a composé ci sa biir kër lépp na boo amee formatrice bu baax rek moo la koy mën a defal ndax kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ñu ngi sant mbooloo bu baax a baax nag ndax woote ñu wuy si la dafa jafe lool ñu ngi leen di ñaanal yàlla sawarte ngeen ci am ak kontaante ak yaakaar ji ngeen ci am yàlla bu ko suñu borom tas yaakaar yi ñu bokk ci liggéey yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci CIE yi gën a siiw ak entreprise yu gën a mag bañ ci am ay commande di dem bitim réew di ñëw ñu ngi sant mbooloo bu baax di sant suñu formatrice bi madame Diego ndax bi mu ñëwee ba léegi luñ xalaat rek lu mu xalaat te xam ne mooy taaral liggéey bi rek dina ko fi def mais gis nga ceeb bi ñu ko defal ci emballage yu am solo ak étiquette yi mu àndal ñu ngi sant ñëpp daal di wax ku lem juum di wax ne daal macha allah daal tubaarkàlla ba tey duñ sant suñ benn yaay boo xam ne mënuñu koo ñàkk sant fu ñu taxaw ndax lépp moom la soxna Njaxat Jóob la tudd lépp lu mu xalaat ci ne war nañ koo def Dakar dafa wax ne dañ ko amal Touba
ñi ngi ñaan mbooloo mi nag ngeen jàpp lañ ci bu baax a baax ndax kooku suñu ndam mooy ndamam te loolu rek lay xaar taxaw na ci lu nekk def na ko effort bu ne def na ko ci kaw ba tax ñu egsi tey jii ba ci sant yàlla bu baax a baax na te di leen ñaanal di sant mbooloo mi fi nekk yëpp suñuy mbokk la ñi des Mbàkke ñi des Tuuba fii yëpp daal wax dëgg yàlla jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax car macha allah di sant waa kër gi ndax lim da ngay juum waaw ñu ngi sant ba tey itam monsieur Ndiaye monsieur Lamine Fall ndax moom itam wax dëgg yàlla am na ci yéene am na ci jàppandal moo ñu jokkale woon ci kaw gi ba tax na léegi mu boole ñoog suñu Oustaz Mor Ndiaye mais nga xam ne boobu ba tey mooy supervisé nee na kontaan na ci ñun lool wax dëgg yàlla moom it kontaan nañ ci moom ndax am nag daal am nag tey te ñoom ñëpp ñoo tànn ku baax ki xam ne Touba ko fi def dangaa war a def lu sell war a am koo xam ne nii day mën a composé ak nit ñi ci ak taalibe akuk dal akub yar ak xam-xam ak yiwe lépp moom la fi indi ndax loolu lépp dañ koy ak set nag mu jàngal ñu ko bu baax a baax fii daal kenn ku ne xam ne ne am nañ fi yokkute ci ab xam-xam am nañ fi yokkute ci ab li ñu liggéey dolli ko nañ xam-xam bu baax ñu ngi ñaan suñu borom fas ko yéenee jëfe ci ni ñu ko jàngale di ko taxaw di ko saytu ba mu bokk ci liggéey yi gën a mag ci Sénégal daal incha allah fii ba bitim réew foofu yëpp ñu ngi koy kii di sant suñu cameraman yi bu baax a baax ndax dañoo am ak jàppandal te dañ leen a woo bii ci guddi rek ñu daal di ñëw lépp liggéey bi jàmp na waaye nag ñu ngi leen sant di leen ñaanal yéen ñëpp yéen mbooloo mi di sant suñu Mamoor mi nga xam ne mooy suñu baay moom daf ñoo baayoo ndax ba tax na ba keroog bañ ko tàmbalee ba tey ñu ngi jàbbante ci moom mu boole ñoog soxnaam boole ñoog waa kër gi boobu ba léegi xale yi ñu ngi sant di leen gërëm togg yi tubaarkàlla macha allah yaatu nañ am nañu jàppandal ndax kenn ku ne xam ne ne booy liggéey te lekkoo dana metti lool te loolu lépp seenu yaatu ak seenu jàppandal di sant soxna May Bousso bu baax ndax wax dëgg yàlla dalal ñu dëkkoon nañu génne na ay bagaasam teg na lépp ànd ak ay xaleem loo soxla rek ñu defal ko man daal awma leen lu may wax lu may sant mbooloo mi ndax jàpp nañ ci xooluñu làmmuñu seetuñu yéen ñëpp ñu ngi leen di sant wax dëgg yàlla tey rafetlu seen taxawaay bu baax a baax itam di ñaan yàlla lépp lu ñu yaakaar suñu borom defal ñu ko tañ am ay ndam bu baax a baax ndax boobu ba tey làmmuñu seetuñu dañoo jox seen xaalis rek toog te kenn ku ne xam ne ne yàgg nañu yëngu fenn te yàggut kon nag dañuy sant yàlla bu baax te di sant mbooloo mi di rafetlu bu baax taxawaay bi tey ñaan ñu ko doxalee ko nii rek comme ni ko suñu formatrice bu baax bi jàngale ñu fas ko yéene jàllalee noonu rek ba ñu baree bari ñëw di ñu xool fii yëpp ci tout le monde di xool di ñëw di jàng si ci suñuy ci niñ ko suñu biir CIE bi ñu koy liggéey di tàllal loxo état di ko wax ne daal waa CIE bi taxaw nañ pour liggéey yaatal suñu produit yu di am suñu ay commande di def ay di dugal suñu ay conteneur di wax ne produit yi képp ko soxla mën nga woote ci numéro bii ñu def ci carte membre bi di nga jot soxna Ami Bousso 77 615 83 92 ba tey beneen numéro bi dañ ku jiite groupe bi ñu ngi tudd soxna Maam Ndiaye boo ko woowee ni nga ko jot ci 76 593 55 45 ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla ñu def ko ay yoon ak yeneen formatrices yi ñu ngi leen di woo yéen ñëpp nag yi ci des yëpp bëgg nañ mu ñëw bu ñëwee dinañ ko fas yéene liggéey comme ni ñu liggéeyee suñu yi ngeen ñu may jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp maa ngi tudd madame Djigo Khadijatou Sidibé jógee CFP Diourbel nekk formation yi si kii centre ba day jàngale affaire agroalimentaire mu waral ma teew te def formation ak jigéen ñi Touba yi. waaw jumtukaay yi ma jëfandikoo mooy premier jumtukaay mooy bi pédagogique bi mooy bi ñuy wax andragogie mooy bu nga xam te da nga koy jëfandikoo pour jàngal mag ndax mag boo ñëwee doo ko jox mais da ngay weccante ak moom. jumtukaay beneen bi nag mooy jumtukaay 3FPT yi bagage yi fi nekkoon la ñuy jëfandikoo ak matière première bi matière première bi lan la dugub moo fi ñëwoon ak mboq ak ceeb ak ñebbe ñeenti produit yow moo fi nekkoon. mais si produit bu ci nekk liggéey nañu ko ak ay dérivé mooy produit bu ñu ko jëlee am na leen lu ñu ko liggéey bu am ci produit yu baree bari. waaw composants yi baax na ci nit parce que bu ñu jëlee tey dugub dafa riche en protéines dafa riche aussi en glucose lépp lu doomu aadama soxla si yaramam mu ngi ci dugub. ñebbe nag moom moo rawati ndax ñebbe dañ na la sax boo nekkee village boo amul njëkk yàpp mën ngaa jël ñebbe ko consommer ko dafa riche aussi en fer boo koy lekk lu bari doo anémie. jël aussi li ñuy wax farine enrichie bi muy lekk ko xale yi mu nekk ko am composant yu bari def ci ñebbe def ci mboq def ci dugub def ci tigadege def ci diwtiir def ci pëndaxu buy def ci suukar bu ki ne quantité bu ndaw ndax élément yo benn bu ki ne dafa riche ci doomu aadama muy xale muy mag ku ne mën na ko consommer aussi ñu réaliser leen fi li ñuy wax jus nebedaay loolu li leen ko may du formation moo leen ko may du financement moo leen ko may buy bi également du formation moo leen ko may ginjee bi également du formation moo leen ko may xarañte Ami Bousso moo waral ñu def lii yëpp ci kaw table bi lii ci kanam parce que moom moo jël engagement jël ci xaalis bi di génne na madame Djigo li mu war a def loo ma wax ne ma dugal lu mu xalaat na baax na pour ñëpp xam ko rek
mu génne ko su ko neexoon day xaar ba ñëpp dem mu beru ci këram di ko defal boppam mais dafa ko da koo yaatal nee madame Djigo dafa ñu nebedaay ñu seen xaalis alamaan lañ defaree xaalis lañ defaree nebedaay bi nebedaay dafa nekk lu riche dafa baax dafa riche en fer parce que c'est une feuille verte mais également dafa baax ci diabétique ñu def également ginjeer ku ne xam ne ay vertu yu ginjeer day faj li ki nit ñi di xalaat ak jigéen li ñu xalaat loolu nekku ci mais dafay faj day raxas deret ñu jël également li ñuy wax pastille ginjeer bi li ñuy wax koko ginjeer moom tam mu nekk lu mu te dafa dañ koy jaay ci mbay nit ñi di ko jënd mu nekk lu day chocolat di ñuul te bi dafa weex maanaam anam yi ñu ko liggéeyee moo sell moo tax mu weexee nii jàngal na également li ñuy wax woggu mu ngi jël cere boole ko tigadege boole ko muscade yëpp ba mu neex da koy tey dafa leen ay woggu ñu koy consommé waaw loolu yëpp ci xarañte ami la ak tam également engagement groupement bi nag groupement bu ñu meloon ne naan kon moom du engagé wu di ci def xaalis pour ñu ciy yokk loolu yëpp non pertement du ci am parce que instant bi ku ne xam ne dugub dafa cher mboq cher na gerte cher na kon dañuy jaay par rapport prix yi nekk ci marché bi dañuy def évaluation bu ñu defee évaluation xam li ñu jëndee après ci lañu mën a xam li ñuy jaayee parce que bu denrée wàññee ko également ñu wàññi prix yi parce que pour le moment li ñu mën a jaayee sànqal bi ak araw bi ay 1200 1300 lañu ko mën a jaay parce que moom laalu safara mais lépp lu laal safara te dafa laal araw te dafa laaj liggéey bu métti loolu ñu ngi koy jaay kilo bi instant à 1500 bu ci kanamee nag dugub bu wàññee ko mën nañ wàññi prix yi waaw xëy na fan enregistré kasi moo taxawal sax moo ci def 500 à 600 parce que composant yi ci nekk moo tax jigéen Touba li ma leen di wax mooy di njëkkee ci groupement bi ma jàkkaar lool mooy dama leen di ñaax gën leen a encouragé wax leen ne te vraiment liñ fi wane man xam naa gëm naa ne man ëllëg lii dina ko continuer te ma nee naa la maa ngi Diourbel saa bu ma soxlaa nañ ma woo ma ñëw mais li ma leen di ñaax mooy formation bii ñu bëri bëgg nañ ko également mun naa wax également nit ñi bu ñu bëri def nañ ko te ñu ngi ciy liggéey kon bu ngeen ciy liggéeyul rek keneen mu ngi ciy liggéey liggéey bi également ba nga ko sellalul rek keneen du ko keneen mu ngi ko sellal kon fexe leen ba si liggéey bi li ngeen jàngal ci formation bi ngeen appliqué ko mu nekk seen njëriñ ëllëg ndax jamono neexam waxoon naa ci début bi dinaa ko waxaat góor ñi bëgg nañ mais mënuñu te mu ñu wax développement sans ñu wax jigéen développement d'un pays wala développement ab dëkk jigéen moo ko yor kon jigéen fekkete ne yow da nga koo jàngal ab métier da ko war a appliqué mu jëriñoo ko mooy tax ëllëgee réew mu jëm kanam dina góor mooy takk tubé mais jigéen tam mooy takk sër kon fexe leen ngeen takk seen sër yi gën a liggéey man loolu laa leen di ñaax di leen encouragé bu ngeen liggéey ba liggéey bi avancé financement yi dina ñëw facilement mais ku liggéeyu kenn du ko financé kon li may gën a ñaaxee mooy ngeen gën a góorgóorlu gën a bokk gën a booloo gën a nekk benn ne nee naa saa bu jigéen jógee dem uti métier rek am na beneen jigéen mu ci raqu ba di ko ñaanal yàlla bu mu réussir iñaan dafa am ci suñu réew mi fexe leen ba ñu leen iñaane bu ñu leen ree te yeneen leen ko mën a éviter ci naka ngeen gën a booloo gën a suudewoo gën a nekk benn groupe bu nekk benn bul bokk nekk li ñuy wax ay nekk ñoo xamante ne yeneen nekk ay xarit ay doomu ndey parce que fii ñëpp ay Touba lañu dëkk wala Mbàkke wala dëkk yu jege yaan kon yéen bokk fii benn diwaan di ñaan yàlla defal leen jàmm lépp li fi waaye doon wut yàlla na la ko fa yàlla may te xam naa ne vraiment engagement ma gis si groupement bi man am naa ci yaakaar vraiment te nee naa si disponible maa nga jubbee saa bi ngeen ma wooyee dinaa nga jàppale leen incha allah boo gisee ñu formé mbooloo parce que ay opérateur ñooy gagné ay marché jël ñu en tant que formateur ñu formé mbooloo mais am na également ñuy bëgg formation individuelle su boobaa dañuy contacter après ñu xool ñu ngi def ak ñoom mais en général mbooloo bi gën a ëpp ci li ñuy def formation parce que temps bi moo ñu ko du may des fois. salaamaaleykum man maa ngi tudd Mor Ndiaye maa ngi nekk fii ci Touba maa ngi nekk fii di superviseur ONG ADIS ci formation bi nga xam ne moo koy déroulé ak jigéen ñi fii ci Touba. formation bi alhamdulilah maanaam tey bi ñëwee ci clôture bi gis nañ ko ne li ñu sëmboon lépp mën na maanaam ci diw ba la nga xam ne moom lañu prévoir woon ci activité lépp def nañ ko alhamdulilah je pense que ku fi ñëw tey gis installation bi gis ni ñu doxalee nga xam ne franchement liggéey bi rafet na jaar na yoon. waaw très bien question bi am na solo parce que état bu Sénégal dafa jàpp ne jigéen dañ ko war a dimbale dañ leen war a soxali dañu war a xeex ndóol moo tax bu ñu gisee loolu jigéen ñi fi mel ni fi Touba nga xam ne jigéen dañuy wéy gerte def yenn activités yu sonal nga xam du génn dara pour génn leen ci coono boobu génn leen ci ndóol boobu mu génn ay milliards yu bëri créé génn kër gu ñu naan 3FPT 3FPT boobu aussi pour liggéeyam jàppale liggéeyam mu jël xaalis bi di ko jox jaale ko ci ay opérateur yooyu ONG ADIS bi ci la bokk moo tax tey mën naa ne ONG ADIS ak 3FPT ñoo lëkkaloo pour jàppale jigéen ñi nga xam ne maam Ami bu sa moo leen jiite fii ci Touba loolu mooy financement bi ñun leen matériel bi yëpp ay ci nag ay bool ak lépp loo xam ne madame Djigo soxlaw na ko pour defar formation bi muy les intrants lépp mu andi ko loolu mooy li nga xam ne mooy ONG ADIS moo fi teew tey à travers ci ndimbalul 3FPT di kër goo xam ne état du Sénégal moo créé def ci ay milliards pour jàppale jigéen ñi pour soxla leen pour ñu xeex ndóol génn leen ci ndóol jëm leen ci développement
parce que boo génnee xaalis bu bëri jàppale jigéen ñi aussi mbay sa tànk ñoom wax naa ko bu ma fi njëkkee ñëw ci jour ouverture bi ñoom seen bopp waxoon naa leen bu formation bi jàllee bu leen bàyyi ndiku même soo mënee am kilo ceeb wala liibar ceeb nga defar sa activité boo jumee woo madame Djigo na ko man kat nangam ngeen créé benn groupe WhatsApp nekk ensemble di liggéey pour que njàng rek mokk bu mokkee ku nekk ci sa bopp ñoom seen bopp d'abord ci à travers GIE bi dañuy dem mais ku nekk individuellement peut-être fa nga dëkk wala sa koñ wala sa marché mën nga faa góorgóorlu loolu mooy mébét bi mu di leen bàyyi dañuy ànd ak ñoom di continuer di leen suivre ñu amee yenn formation tamit peut-être ci kanam mën naa am ñu andil leen ko loolu mooy mais d'abord ñoom seen bopp il faut ñu góorgóorlu xam ne lii ñu jàng fi war dañu ko bàyyi waru leen rëcc dañ ko war a téye mooy que góorgóorlu di am activité jéem a demal seen bopp ci d'abord ci GIE bi nga xam ne ñoom lañu seq d'abord muy kuréel googu nga xam ne mbooloo moo leen boot ak ku nekk sa bopp góorgóorlu jéem a dem ensuite ñu aussi ONG État Sénégal encadré ak ñoom dem waa xam nga produit moom comme ni ko madame Djigo wala xam nga qualité bi moom solo parce que kilo ceeb boo ko jëlee sox ko wal ko madame moom gën a xam boo ko transformé dina am loo perte dina am perte peut-être bu dee kilo bi 750 grammes ngay dese loolu peut-être boo ko transformé coono beeg lépp il faut mu cher mënul yomb mais l'essentiel mooy qualité bi parce que ñoom bu ñu defaree pare marché bi am na yeneen groupement yi dafa am yu nekk tubaab di defar mais nag qualité bi ki nga xam ne mooy jënd bu demee ci marché bi qualité bi foo mu xool ko te jàpp naa ne produit bi moom qualité bi mënu ko gën a yéeg waaw war naa mën dox parce que lu tax ma ne war naa mën dox mooy ko Touba bari na activité xam nga lii tey ñoom tey li ñu fi dajale mooy tey def formation lii échantillon la bu lu ñuy jaay ñoom loo xam ne échantillon la ñoom bu fi jógee Touba li fi ne ciy màggal ak gàmmu ak yi activité ñoom seen bopp il faut ñu jéem a xool marché boobu naka lañ ciy duggee loolu mooy objectif bi mooy que ñoom bu ñu jógee fii tey war nañu xam ne tey à partir d'aujourd'hui li ñu jàng tey war leen a mën a jëriñ li mu la jëriñ mooy lépp luy activité Touba ñu jéem ko capté màggal gàmmu fête lu nekk ñoom ñu réfléchir ci loolu toog defar benn plan d'action di defar produit de masse pour jaay mais lii moom tey doon la xam lii peut être lu ñu leen indi rek pour jàng leen pour activité bi pour sur le plan pédagogique mais ñoom après bu ñu paree ñoom mën nañu wut seen financement ak ñeneen ñu leen encadré ñu jéem a dugg ci marché bi. waaw góor ñi moom il faut ñu xam nga léegi dañu xam ne addina bi li ñu naan góor baax na jigéen jaaxal benn loxo mooy takk benn loxo ñaar loxo si mooy takk sér parce que dépense kër gi métti na lu météo boo xam ne bi jigéen góor ñi mënuñu def lépp il faut ñu bàyyi jigéen ñi aussi ñuy génn di ànd def ay formation di mën a demal seen bopp malheureusement fii tey formation bi jotaay bi tey pratiquement man nag maa fi góor kër ñetti fan yii maa ngi fi ñëw mais gis ma fi góor loolu aussi doon na baax trop ay peut-être seen i borom kër teewoon tey wala ki dafa teewoon fii pour dégg waxtaan bi gis la ñu fi jàng tey xam ne boo leen bàyyee ñi jóge seen kër ñetti fan juróom fan ñëw fi toog ñëw fi pour caaxaan dañ fi ñëw pour liggéey dañ fi ñëw pour yokk seen xam-xam loo xam ne bu ñëwee d'abord pour njaboot gi la seen i doom ak seen i waajur ak seen i borom kër dañuy soxali lii buñ ci amee lu bari liggéey ko jaay ci am xaalis d'abord seen njaboot la pour seen jàngu doom la pour seen lekk doom la seen lekkër surtout farine enrichie bi nga xam ne day xeex xiboon loolu aussi am na solo boo jëlee farine enrichie bi day xeex xiboon rek état bu Sénégal da ciy dépense milliards yu bëri di ko commandé ñoom tey fii ci Touba buñ ci lëkkaloo ak district yi lu mel ni poste de santé yi mën na ci am ay commandes yoo xam ne yu bëree bëri da leen soxali. Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ agréer